naka noonu bokk na ci jagle yi nga xamante ne jullit bi day dogu ne sharia da koy dàq mooy mathalan ku ñëw daan ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngëneel li ci yonent bi wax ab jullit waru koo weesu. julli ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak façon boo ko mën a defee bu fekkente ne amul lenn loo xamante ne sharia da koy tere ca baat ya ngay jëfandikoo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngëneel la ca nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko xeet wi kenn sañu te wutal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu ci mën a doon kenn sañu koo wutal ngëneel lu précise te fekk ne jëliwoo ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy lu wér loolu kenn sañu ko kon yonent bi laata mu fi jóge wax na lan mooy ngëneelu julli ci moom lan mooy ngëneel li mooy ku julli ci moom benn yoon yàlla day julli ci yow fukki yoon ma dégg benn waay wax ne maanaam benn yoon rek bu yàlla jullee ci yow loolu nu muy toll ma delloo ko laaj ba ma ne ko loolu nu muy toll benn yoon bi yàlla julli ci yow nu muy toll man ak yow yépp dañoo réeree yàlla bu jullee ci yow nu muy toll man ak yow yépp dañ koo réeree ndax loolu kumpa la kenn sañu ta wax ne julli gu yàlla julli ci yow benn yoon mi ngi toll nangam ak nangam ak nangam te du yàllaa la ko waxala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi moom fi mu yem mooy boo jullee ci yonent bi benn yoon yàlla day julli ci yow fukki yoon loolu de ngëneel lu rëy la yàlla julli ci yow fukki yoon waaye ndax da nga naan kon mu daan ne kon salaatu sàngam giñ ne boo ko defee benn yoon day wecc juróom-benn junni kaamil alxuraan mooy li yàlla di julli ci yow fukki yoon ndax benn yoon bu yàlla julli ci yow rek ëpp na loolu mu ne ko kon lu tax ngeen tënk ko ci salaatu sàngam ba ngeen ko tënkee ci ak salaatu sàngam boobu ngeen ne kon salaatu gii moo am jagle googu waxu leen ko ci geneen benn bu ngeen ko waxoon ci geneen it bu boobaa dañ leen di laaj firnde ne leen lan mooy firndeel ni boo jàngee julli ci yonent bi benn yoon mu wecc juróom-benn junniy kaamil alquran kon foofu ngeen juum fa ñaari njuumte yu tegaloo yoo xam ne yu mag a mag la kon bokk na ci jagle yi nga xamante ne nit ñu baree bari dañ koy woote woo wala ñu koy gëm ci ñi koy woote woo te mu wuuteeg sharia mooy nga gëm ne mathalan am na salaatu goo xam ne dañ koy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te boo koy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faw da ngay yor njàpp faw da ngaa war a yor njàpp kenn sax du ko tiimal di ko jàng ñu ne ak salaatoo ngi nii goo xam ne dañ koy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne boo koy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faw da ngaa war a yor njàppal ndox du doon sax njàppal tiim bu dee da nga koo bëgg a jàng fekk yoroo njàppal ndox da nga koy wecce geneen salaatu waaye du gii ñu ne waa lii fu mu jógee nga ne lii kat ak jagle la gu yàlla jagleel ki indi salaatu gi benn ñaareel bi mooy ak jagle la gu yàlla jagleel salaatu gii kenn du ko jàng te yoroo njàppal ndox bu dee njàppal tiim nga yor wecce ko geneen salaatu mbokk yi gii jagle moom sharia da koy dàq lu tax du man maa koy dàq du saa moroom waaye sharia koy dàq ndax lan mooy amul genn salaatu goo xam ne dañ koy jullee ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonentu wax ne boo koy jàng na nga am njàppal ndox waaye bul sax def njàppal tiim benn ñaareel bi mooy amul genn jaamu yàlla gu ñuy def ci sharia goo xam ne dañ caa chartal ak laab moo xam nit ki daa war a sangu moo xam nit ki daa war a jàpp mu am ngantal jëfandikoo ndox mu tiim ñu ne ko jaamu yàlla gii moom boo tiimee doo ko mën a jëfandikoo donte am nga ngantal bañ a jëfandikoo ndox loolu amul kon nga gis ne kooku maanaam lu sosu la ci diine ci maanaam jagleel gi ñu jagleel googu salaatu ne faw mu am njàppal ndox kooku lu sosu la ci diine loo xam ne yàlla ak yonent bi joxewuñ ci ndigal tukkeewul ca yàlla tukkeewul ca yonentam ab jullit da cee war a dogu ñaareel bi mooy dafa sosu ci ne salaatu googu ak jagle la goo xamante ne yàlla da koo jagleel aw yoon wala mu jagleel koy jëmm yoo xam ne buñ ko jàngee dañ cay am ngëneel sàngam ak ngëneel sàngam te it bala nga koo jàng faw nga am ca ndigal yooyu yëpp kon ay mbir la yoo xamante ne
ña ko yor dañooy woote ne ak jagle la gu leen yàlla jagleel fekk ne dafa wuuteeg alquran ak sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax lan? ndax koo ci ne woon lan mooy firnde ni fan la yàlla waxee wala yonante bi waxee ni salaatu gii da koo jagleel yoon wii wala jëmm ji, fan la yàlla ak yonante bi waxee ne salaatu gii am na ngëneel lii. ñu ne salaatu gi mathalan boo ko jàngee nangami yoon bokk na ci ngëneelam yonent day ñëw teew, Aboubacar ñëw teew, Omar ñëw teew, Ousmane ñëw teew, Ali ñëw teew, kañ ko jagleel ñëw teew. lan mooy firndeel ni yii yu sax lay doon, yu am lay doon. ñu ne loolu kat yàlla moo koy jagleel ku ko soob. waaw yàlla mooy jagleel lu mel noonu ku ko soob. wii yiw salaatu goo xam ne boo ko jàngee am yiw wu tol nii, boo koy jàng da ngay am njàppal ndox. yiw wu rëy nii lu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamulu ko woon saaba yi? benn, ndax dafa bokkul ci li yàlla waxoon yonent bi ne ko jottali li ma wàccee ci yow, ndax lii da cee bokkul woon? bu dee bokku ci woon rek bokkul ci diine ji. bu dee ci la bokkoon lu tax yonent bi jottaliwu ko saaba yi? mbokk yi, ak jagle day am firnde. ak jagle du wuuteeg sharia. tënk gàngoog ñaari baat yooyu. ak jagle day am firnde. boo nee ak xawma firnde li waaye jagle gi moom wuutewul fenn ak sharia, ñu ne la waaw wuutewul fenn ak sharia, waaye yii ñu lim yépp ay jagle la yoo xamante ne dafa wuuteeg sharia. kon ak jagle day am firnde, ak jagle du wuuteeg sharia.